ci Benno 28. Benno 28 ngeen mën ci am lépp lu soxal ay reportage émission documentaire publicité wala lépp lu ngeen daan déglu ci Benno FM ngeen mën ko am ci Benno 28. Abonnez-vous gratuitement sur votre chaîne YouTube Benno 28. ak Benno 28 di leen abonné saa su nekk ci suñu chaîne. mbokki julit yi mbokki taalibe yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu ci ndigal ak ci kilifteefu Serigne Touba Serigne Mountakha Mbacké xalifa général kulu murit yal na fi yàgg lool te ànd ak wér-gu-yaram Serigne Moustapha Mbacké Mohamed yal na fi yàgg lool te ànd ak wér-gu-yaram ci njiitul Serigne Malick Diop xalifa Serigne Omar Diop Serigne Cheikh Maguette Diop jëwriñam Serigne Khalifa Diop xalifa Serigne Assane Diop mi yore kaddu njabootuk Cheikh Omar Diop ak mboolem njabootuk Cheikh Omar Diop gépp ci taxawaayu fédération bi moo xam biir réew mi wala bitim réew ci njiitul Serigne Cheikh Diop ginnaaw bu ñu leen nuyoo ziar leen ñooy am mbégte di fàttali mbokki julit yi mbokki talibe yi bisu gàmm bi ñu baaxoo dural at moo jot ca pencum Cheikh Omar Diop ci Mbàkke Bawal ni ko Cheikh Omar Diop daan amalee bis boobu nag ñoo ngi ko yëgal mbokk yi xarit yi soppe yi wëllëre yi am di jam yi di ci soññi mboolem taalibe yi nekk ci biir réew mi ak bitim réew ak mboolem daayira yi aju ci kër Cheikh Omar Diop ak ku man di nekk seen buntu ñoom ñëpp ñoo ngi leen ciy soññi yégle boobu nag ñoo ngi koy doore ci mboolem njabootuk Serigne Assane Diop njabootuk Serigne Abdoulahi Diop njabootuk Serigne Naar Omar Diop njabootuk Serigne Malick Diop njabootuk Serigne Bachirou Diop njabootuk Cheikh Moustapha Diop waa Ngéyeen Càmbeen waa Kër Njaay Naar waa Kaolack Dakar Touba Njaareem Sénégal bàyyiwuñu kenn di ci soññi nag mboolem sanc yi nga xamee ni ñoo wër njabootuk Cheikh Omar Diop ak waa Mbengeen bàyyiwuñu kenn mbokk yi bis baa ngi noonu bisu gàmmu di guddi ngeen ñi mi def sallallahu alayhi wa sallam ñan ñoo koy wootee njabootuk Cheikh Omar Diop ni ko seen jëwriñ ja murid sadiq ba Cheikh Omar Diop moom xaadimu rasul daan wootee ñu ci soññ ñëpp bàyyiwuñu kenn jàng alquran xasida berne waxtaan ci ngeen ñi mi def sallallahu alayhi wa sallam rawatina digganteem ak wóllëreem ba soppeem ba Cheikh Ahmad Bamba Xaadimu Rasul kañ la guddi gàmmu ca pencum Cheikh Omar Diop ci Mbàkke Bawal ñu ci soññi nag mboolem penc yi nga xamante ni ñoo nekk Mbàkke Bawal ak Daaru Salaam ak képp koo xamante ni seen mbég sa mbég la ñoo ngi la ciy soññi tele ciy woo ñoo ngi sant ñëpp di séentu ñëpp rawatina nag njaboot gi aju ci kër gi moo xam ñu nekk ci biir réew mi wala bitim réew sëriñ bi nag ma ngi ànd ak mboolem njabootuk Cheikh Omar Diop gépp di ñaan képp ku ci teew yàlla faj sa ajo ci barkeb Cheikh Omar Diop barkeb Xaadimu Rasul wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu كيما تقول